jëflante ak waa Màkka jëflante koo xam ne est-ce que xam nga ni lu ëpp ca lañ doon yor ñoom nga xam ne tey bu doon suñu jamono tey da ngay naan suñu alal yi ñuy dénkaane ci compte bancaire rek yooyu moom yenente bi lañ ko doon dénk. waaye yemul ci loolu sax dem nañ ba àgg ci jamono yenente bi di woote l'islam ànd ak li ñu koy xeex lépp waaye njubam ak wóolam qualité gi mu am taxoon na lépp lu ñu am moom lañ koy dénk malgré ñu ngi koy xeex nag ndax ñoom ay kàccoor lañ seen biir ñu ngi warante ñu ngi lekk riba ñu ngi lekk lépp waaye moom lu ñu koy contre Muhammadul Amin ñoom ñoo ko tuddee lépp lu ñu am moom lañ ko doon dénk. nga xool it jamono jooju nga xam ne lu ëpp ci ñi nga xam ne ñooy wut ñi leen di liggéeyal ñu jub la ñuy tànn boo xoolee lu indi relation ak suñu yaay Xadisa liggéeyal suñu yaay Xadisa moom ci la tàmbali. te it nag ci biir liggéey boobu noonu te see bëri yoo xam ne suñu mbokk commerçant yeeg jaaykat yi war nañ ci mën a bàyyi xel yenente bi bu mësaan a jaay ci njubam waxu àggaguñ ci 40 ans yi de ba léegi ñu ngi ci diggante 25 ans yeeg 20 ans yeeg nangam matériel maanaam marchandise bu mu lay jaay lépp lu ci mën a nekk da lay wax la ca nekk bu dee buy gaaw a yàqu la mu wax la bu dee bu dëgër la mu wax la prix lépp mu jub ci lool wuteeg suñuy jamono tey li ñuy faral di nemmeeku waaye tamit ci jamono jooju lépp loo xam ne foofu tamit day wane nite maanaam lépp loo xam ne waa Màkka dañ ko doon woote malgré li ñu nekk ay musrikoon yëpp loo xam ne ci wàllum nite la loo xam ne luy jëmale société bi kanam la lépp luñ ci mës a woote da ciy participer kon loolu tamit day wane ni boobu sariya ñëwagul ba di ko naan lii ngay def lee ngay def waaye ba mu demee ba risaala gi maanaam nubuwa gi wàcc ci moom it daanaka mun nañ ne ndab lu set la maanaam dañoo fekk am ndab lu set rek yàq ci yeneen bi ba daanaka nubuwa bi dafa complété mun nga ne wàllum ibadaat ak muamalaat dafa ñëw organiser ko waaye la ca baree bari mu ngi woon ci yeneen bi alayhi salaatu wassalaam gis nga jamono jooju li ci gën a yéeme mooy dem ba ko waa Màkka sonalee lool ca Màkka lisaan ba mu yónni saxaaba yi ba am ñu commencé dem Habasa mooy Éthiopie ci suñu jamono tey moom yeneen bi demoon na Taïf ba mu demee Taïf gis nga lañ ko fa def ci ay xeetu mbugal ay xeetu toroxtaange maanaam moom ak Zayd ñoo àndoon waaye lu ne def nañ leen ko fa waaye suñu borom ba mu bëggee intervenir ne ko mën naa yebal malaaka yi ñi def leen nangam ak sàngam maanaam tey bu doon suñu jamono tey ñu bombardé leen massacré leen ñu jeex ci wàllum nite ak xam ne ñii ëllëgee dinañ tuub dugg ci lislaam ci la ne suñu borom déedéet bàyyi leen ndax ñoom dañoo xamul te gis nga waa Taïf moom mujjee nañ dem ba tuub dugg ci lislaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk biir Màkka di jëflante ak ñoom jëflante goo xam ne malgré lu ñu koy mbugal ak di ko sonal lépp toujours al amin gi mu ngi feeñ toujours dëgg gi mu ngi feeñ toujours mbaax gi mu ngi feeñ gis nga lañuy faral di wax ni am na nettali bu ñuy faral di nettali mu am solo lool ci wàllum nite gis nga dafa am kenn koo xam ne dafa bokkoon ci nasaraani ba mu déggee amir lañ koy wax ba mu déggee yenent bi alayhi salaatu wasalaam di woote nekk ca Médina mu ne yenent bi daal comme que diina ji commencé na yaatu te moom rëy na moom nit ñi dañ koy topp bëggul topp kenn mu dégg yenent bi nekk ñëw Médina commencé am doole kuréel yi bëree bëri commencé dugg ba kuréel yi commencé dugg moom nag fiiraange jàpp ko xam nga borom xam-xam leen say day fiire borom xam-xam wala buur bu bëgg beneen buur falu ak yi ñuy demee ndax doomu aadama la yàlla moo ñaale loolu léegi nag moom mu ne day gàddaay dem Saam fekk fa mbokkam nasaraani benn kisa bu xaw a yaatu la waaye ba mu demee Saam toog mbiru yenent bi di gën a yaatu mu ne kii daal foog ma dem Médine testé ko xool ba xam kii ab yenent la wala ab buur buy naxee la waaye testé bi li ñu ciy faral di jàngale mooy ba gis nga ba mu ñëwee mu nekkoon ko am cër lool ba mu ñëwee ñëpp di yuuxul diw ñëw la mu fekk yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàkka ji mu nuyoo yenent bi fay ko ci noonu yenent bi commencé di waxtaan ak moom nekkoon xanaa doo doytalu ci kéefër nga bàyyi ci li nga nekk nga ñëw dugg ci diine ji mu ne man daal am naa diine ci noonu yenent bi ne ko nañ dem kër ga waxtaan ba ñuy dem ci yoon wi yenent bi daje ak benn màgget ba yenent bi daje ak màgget bi yenent bi taxaw màgget bi ne dama laa soxla yenent bi taxaw di waxtaan ak màgget bi jël tempsam jox ko màgget bi ba màgget bi wax ko loo xam ne mooy soxlaam daanaka xaw na diire moom mu ngi seetlu mu noté mu ne ci xelam kii du ab buur ndax bu doon buur la buur yi amuñu jotu di jox nit ñi nga xam ne ñu xaw a ñàkk valeur lañ nit ñi nga xam ne daanaka doy di leen jox nopp di leen déglu ñi dem noonu ba ñu yeggee ca kër ga yenent bi jox ko toogukaay bi ne ko bismillah toogal fi mu ne ko déet toogal yenent bi ne ko toogal yenent bi jox ko toogukaay bi mu toog ci moom yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci tawaadu bi Oustaz Mouhamed Lamine Diop doon wax léegi yenent bi moom toog ci suuf mu noté waat ci xelam ne kii du ab buur ndax buur yi bëgg nañu rëy ak daraja koo xam ne sées bu toll nii ñu jox ma ko ma ciy toog moom nga xam ne ay nitam a fi nekk ci dëkkam laa ko fekk ci biir këram muy toog ci suuf si kii du ab buur kii ab yenent la ñu toog di waxtaan ba ñuy waxtaan yenent bi ne ko gis naa lu la tere dugg ci diine dafa am ñetti mbir yoo xam ne ñoo la gaar
bu ci jiitu mooy da ngaa gis ni ñu gën a ñàkk ñoo soobu ci diine ji te yow da ngaa xaw a bëgg alal te da ngaa xaw a nekk ci ab deret bu xaw a rëy maanaam askan da laa xaw a sonal ak nguur waaye maa ngi lay xamal ni bés dina ñëw dinañ dem ba ñoom jullit ñi dinañ woomal goo xam ne dinañ bëgg a joxe azaka duñ am kuñ ko jox te loolu nettal nañ ci jamono As-Sabi moo ko nettal ci jamono Omar ibn Abdul Aziz ci la amee jullit ñi woomal goo xam ne dañ doon indi seeni azaka ñëw jox ko pour ñu war koo joxe séddale ñu ñàkk ñu séddale ñu ba mu des ñu ne leen kaay leen jëlaat seeni alal gisatuñ kuñ ko séddale loolu di dalaa ila nubuwa di tegtale waxu yeneen bi lu mu wax rek dina am beneen bi it yeneen bi ne ko bokk na ci li la gaar ba léegi tuuboo mooy da ngaa gis ni comme que mbooloo mi taxu koo bëri noonu yëpp seen kóolute maanaam amaguñ sécurité waaye maa ngi lay xamal ni bés dina ñëw jigéen dina waree gileemam bàyyi koo Iraq ñëw ba Màkka aj si delluwaat te kenn du ko dogale ci yoon bi ndax julli ni jamono jooju day fekk ñu am sécurité moom moo ne dund naa ba gis li yeneen bi wax am na beneen bi yeneen bi ne ko sa diine maa la ko gën a xam maanaam man maa la ko gën a xam ñetti yoon ba ñeenti yoon yenent bi ne ko da ngaa bokk ci ruxuusi te ñooñu du ñuy lekk ñeenteelu ganima maanaam bu ñu demee ci xare gañe fa alal jooju ñuy indi ñeenteelu xaaj bi waruñu koo lekk te yéen da ngeen koy lekk mu ne kii ab yenent ndax lii ku dul ab yenent du ko xam buñ la ko waxul gis nga kon foofu tawaadu yenent bi alayhi salaatu wasalaam convaincre na jëmm jooju nga xam ne ku rëy la ci askanam tuub dugg ci l'islam beneen biit nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doon jëflante ak ñi nga xam ne sax nekkuñ ay moom dem na ba xam ne ñi ay naafeq lañ mu leer ko ni suñ borom subhanahu wa taala leeral na ko xamal ko naafeq yëpp waaye ànd ak loolu yëpp respecté doomu aadama ak bañ balaa ñu naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi rey ay mbokk jullitam maanaam ñi ànd ak moom ku ci mel ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul da doon mbokk yi war nañu ko xam mooy jiite woon munaafiquuna yi da doon def ay jëf yi xaw a yéeme lool jëf yoo xam ne sa saxaaba yi dañ ko doon bëgg a rey ku ci mel ni ñoom Seydina Umar ak loolu waaye yeneen bi dañ naan aha bu leen ko laal ndax bés boo leen ko reyee day mel ni ñeneen ñi buñ ko déggee dañu naan Muhammad kat léegi mu ngi rey ñam àndal macha allah san kooku doomam demoon na ba àgg ci defoon na jëf ji xaw a yéeme buñ naree dugg ci ësta bi day xaw a gudd doom ji ne ko doom ji jàmbaare woon la waaye papa ji dafa xaw a doy waar moo jiite woon naafiq yi moo doon seenal information jullit ñi di tasaare lu bëree bëri ci secret jullit ñi doom ji ne ko sama waajur kat gis naa yi muy faral di def te xam naa ni boo moytu léegi suñu borom jox la ndigal pour nañ ko rey waaye bëgg naa bés bu demee ba ñu war koo rey nag ma jox ndigal man ma reyal ko sama bopp ndax damay bañ keneen rey ko deret jàpp ma jëmmi jamono ma rey kooku yéen bi ne ko na sa xel daal incha allah du ma ko rey du ma joxe ndigal nañ waaw dañuy kontaan bu baax a baax mbokk yi ñuy seetaan ci ki nga xamante ne bi tey mooy suñu invité ñuy waxtaane l'islam et le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Alors muy imam Seydina Alioune Bary. Alors juste rappeler que suñu invité bi dafa bind livre ci sallallahu alayhi wa sallam defe naa ne indaale na sax livre yi livre baa ngi nii macha allah gën gi mbindeef kon nag ñu jox ko imam bu ko defee voilà exactement gën gi mbindeef donc mi ngi nii donc xam naa ne buy wax ci sallallahu alayhi wa sallam aisément loo koy wax soxna Rougui maa ngi lay jox livre bi donc mbokk yi di fàttali nag nekk